laa jaaxle après si la lijjanti numéro Aziz Faye mooy frère Diomaye Faye. Aziz Faye. Aziz Faye frère Diomaye Faye man maa lijjanti numéro bi ba am ko. très bien. ma woo ko téléphone jëlul ma jël vidéo bi nga xam ne moom laa transféré woon Ousmane Sonko ma jël vidéo boobu ma transféré ko Aziz Faye Aziz toog ñetti fan doo ko gis vidéo bi nee na numéro bi inconnu la ci moom moo tax mu yëg koo gis parce que xamuma. bu nga ko gisee mu woo ma téléphone ne ma chi madame sa feebar bi kon nii la toll mu ne ma lii wóorul de day dem ba sa deret gi jeex léegi bàyyil ma jël vidéo bi ma envoyé ko président parce que bëgguma def dara te amul ci ndigal. ma ne ko waaw mu jël vidéo bi envoyé ko président na ko demal këram nga dem seet ko. boo demee ba këram moom si lu ma nettali parce que bi mu wax ak moom loolu man dégguma ko. loolu Aziz woo ma téléphone ne ma Ndeye Khady ma ne ko naam mu ne ma fan nga dëkk. envoyé ko sama localisation mu ñëw kër ga. jour bi muy ñëw mu tombé heureusement dafa fekk may boori bu métti. boori bu métti. mu jël vidéo moom moo jël vidéo ci téléphone mu envoyé ko Bassirou Diomaye Faye jël vidéo bi envoyé ko ministre de la santé. après toog woo Bassirou na ko kii il faut ñu jàppale ko. toog si salle bi Bassirou Diomaye Faye ci boppam moo wax carrément ne lañ ko jàppale parce que Ndeye Khady ba muy xeexalul Ousmane Sonko xeexalul Bassirou Diomaye Faye Sénégal la xeexal. kon nag su demee ba tollu fii nañ ci def te yàlla rek a tax. mun ma fan nga bëgg a dem moom waxuma ne ma fii laa lay yóbbu waxuma ne ma fee ngay dem. def ne ma Ndeye Khady fan nga bëgg a dem mooy frère Diomaye bi man ba léegi maag Bassirou Diomaye Faye waxuñ. ma ne ko marab bi dégg naa ñu mën a faj lañ. parce que du ngeen ma yóbbu foofu noonu. mu ne ma yow ak kan ma ne ko man ak sama jëkkër parce que mënul ma sama bopp dara te dama bëgg a ànd ak samay doom parce que xaw ma luy xew. très bien. si la ma jëndal billet yi yëkkati 2 millions mu ne ma am boo demee ba foofu nga jël appartement boo dëkk wala nga jël hôtel. jour boobu noonu bi may dem dama rote sama vol ma dëppaat ma ñibbisi bi ma dëppaatee ñibbisi woo naa Alhamdu Njaay. Alhamdu Njaay mooy yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci projet bi. très bien. bi may dem nag tàgguwuma ko mais bu ma dëppee woo naa ko ma ne ko man de damay dem Maroc mais ba tey tudd